sallallahu taala ala seydina moom mawlaana muhammadin tey nag ñu indil leen loo xam ni moo baax lool koo xam ni dafa nekk ci projet tukki wala koo xam ni dafa nekk ci projet taxawal dara surtout nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a génn dëkk mooy tukki dem te fa ñuy jëm am fa wërsëg ba noppi xéewal gane leen waaw moo tax mu bëri njëriñ tey li tax nag ma gën koo génnee ndeysaan dafa am benn gone bu baax sama nit la nag ndeysaan mu ci doon lijjanti nag mu jafee noonu après la ma expliqué ma ne ko man de bu ma yëgoon du jafe waaw daañ ci def ñaan ba nga def ndeysaan su suñu borom dogalee lu gën ba nit ki mën a jëfandikoo lii ak nii ma ko waxee dana gis ajaban lu ko yéem loolu ci wàllum projet tukki balaa boobu nag eau de javel bi ma ngi fi mooy dindi cat rab ngelaw seytaane liggéey bu bon eau de javel bi nag da ngay jekk saay gis ku ma laaj jaay ma eau de javel bi ak suuru eau de javel bi eau de javel bi moom ak suuroom ñoo ànd waaw loolu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax du eau de javel bi moom dañ la koy jaay la suur bi déedéet ñaar yëpp ngay boole mooy 70 cuuraay li bu fekkee góor la di ci suuraale awraam dana tax du tële mukk te dana tax kenn du ko takk xala mu jàpp loolu mukk mënu ne waaw ku mënut a jël gëléem dugal ko ci bën bënu pus mbaa mu ni siix làmmiñam jëm ko ci suuf si dëppal nee ko suuf si mënu koo takk xala mu jàpp loolu mënu nekk waaw eau de javel bi képp ku ko sangoo korte du la jàpp ak lépp lu waay di sànni waaw du la jàpp loolu mënul nekk muy korte wala jat wala yu ni mel du la jàpp waaw képp koo xam ne suñu borom dogal na mu bëgg ko ak fu mu mën a nekk danañ fexe mu jot ko waaw ci àdduna bi danañ fexe mu jot ko buñ la ko yónnee bu fekkee Sénégal fii foo nekk Touba Tamba Kaolack foo nekk su oto bi ba accès ba garage Dakar fa nga dëkk su la woowee nga génn nga jël ko nga jëfandikoo niñ la ko waxee bu fekkee waa Europe du am guro bu fekkee waa Sénégal day am guro waaw loolu sew-sew boo xam ne la yëpp faaw ñu ko ci faral di leeral mooy dindi cat gis ngeen ku mu jàpp ni mu ko def mooy dindi rab mooy dindi seytaane mooy dindi ngelaw di ubbi buntu wërsëgu ki nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo ba noppi nag képp ku koy jëfandikoo da nga am kaaraange gu bér lu jigéen su ko jur lu am bakkan tey noy romb ba yal na yàlla barkeel kon mooy eau de javel bi moom ak cuuraay gi lépp mooy 70 000 amul xaaj ak seen beneen bi ci topp nag muy wàllum tukki yi ndeysaan gone gi dañ doon waxtaan mu nga si expliqué gis nga am na loo xam ne mag ñi su ma sabi lii na yasoo gi nga xam ni moom la ci mag ñi daan jëfandikoo léegi da ngay gis koo xam ne daan la bind naa ko ba sonn ngëm-ngëmi ñoo bokkatu man xam naa góor goo xam ne 500 000 la ko daan bindee waaw amu ci sax waxaale te loolu kese la daan bind 70 wala mu bind la ko 66 nga boole ko ñax gu sax si kaw garab mbaa ñax goo xam dafa sax si kaw terrasse nan ñax mi saxee kaw rek mu jox la nga kay sangoo di nga tukki wala nga boole ko dunqutaan juróom-ñaari dunqutaan di ko sangoo da nga tukki yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mu am barke lool léegi nag da ngay gis koo xam ne daan la lu nekk bind naa ko lu nekk sangu naa ko waaye sama yoon ba tey mënu ma cee am ndam fekk déedéet demeewul noonu léeg-léeg da ngay gis koo xam ne tukkeem day taxaw mu wàcc tukki ba fekk yàlla dafa dogaloon ci moom balaa moo tukki dafay waroon a am soxna nga gis koo xam ne dem na ba am fi doom am soxna door di tukki am ñoo xam ne dem nañ ba takk jabar bañ am doom door a tukki yooyu yëpp yàlla bu koy def dafa am lu mu nam mu ceew ba noppi kon nag léeg-léeg tukki mën na yéex nit ki foog mi waaye nag dinaa la jox yoo xam ne efficace na ci alam nashada képp koo xam ne bind na ko 511 xaw ma lan de waaye sa dund moom voyage lay gën a sonal alhamdulilah waaw mu nga de képp koo xam ne bind na alam nasara 511 fois ki la koy bindal nag na nga ko nangoo jox xaalis mu wax teel waaw bu nekkee nag da nga koo bëgg a commandé si daara ji gone yi mën nañ la ko bindal waaye nag moom man jot gi dadul bari waaw moom mën nañ la ko tàppee si machine yi ñu bindal la ko dégg waaye nag moom jot gi dadul bari loolu moo tax léegi mënatuñ ko waaye bëggoon nañ nag ku ko doon commandé si daara ji nga mën koo jox bu fekkee ñaanu tukki am nañ ci ay yoon waaye nag balaa boobu laxasal sa yaram ba mu set léegi nag ñaan koo ci def da ngay mën a gaaw dem da ngay mën a gaaw dem léeg-léeg nga gis ku nekk bu Europe la xoola ma ku may nangal fekk déedéet yéeneel sëriñ ba rek waaw mu liggéeyal la nga dem sa kii di sa dossier yi pare am na koo xam ne moom ak ay doomam ñu nekk fa mbir yee jafe lool du ñoo def la ñuy def rek génnee xar ma
mu am kayit yëpp waaw yal na yàlla barkeel waaw toog fii rek liggéey la may liggéey woote foora seeraas ah lay xaat ma rek kayit yi génn kon loolu dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax léeg-léeg tey ndeysaan nit ki mën nga koo jox secret mais am na yoo xam ne tey jii kuru sañuy tey dóoral la ko comme bal du may waaw borom 103 yi waaw kooku secret la ci 103 banaana ñu ko yóbbu wax ñu toog liggéeyal ko ah buñ ko liggéeyale boo jëlee baatu banaana 103 lay jàpp sarax alam nasara ba ngi doon waaw kuy wéet des alam nasara kon boo bindee alat boobu ma wax génnee 103 banaana boo ko mënut a jënd 103 nga jënd 11 banaana nga sarax waaye ñun moom bu nekkee ñun moom am na yoon yoo xam ne yor nañ ko ci waaw balu fettal la du mooy 120 000 nit ki bu ma ko fay du ma ko liggéeyal waaye képp koo xam ni say kii dafa taxaw ñu jokkoo nga wooma man kay prix bi ma ngi nii leer na nag 120 000 nga may fay ma yónnee la ma lay yónnee wax la ni nga koy defee nga sangu ma jël sa tur yaay wax ma turu dëkk ba nga ne ma bàcc balu fettal la kooku mënul mooy kon nag yooyu na ci nit ki di bàyyi xel bu baax a baax te di ko jëfandikoo ni nga ko santee kon wàllum tukki loolu gaaw na ci loolu war naj mi bi ma fi jàngale woon am naa ci ay retour yoo xam man dama ci mujjee sant yàlla bu baax ndaxte am na ci koo xam yëkkati na xéewal jox ma ko ci alhamdulilah am na ñoo xam ne dañ maa woo sant ma bu baax a baax ba ma xam ne sant nañ am koo xam ne daf maa woo ne ma maa ngi jàng xaside sàngam maa ngi la koy yéene léegi waaw samay kayit moo génn kon loolu yëpp sant yàlla bu baax a baax te moom danaa ngeen ay secret di ko jëfandikoo daan dem si sëriñ ñu koy ñaana waaye xëy na ba mu jëfandikoo sama secret rek la ci yàlla def barke dégg nga mooy wàllum tukki ndeysaan am na ci benn femme ndeysaan affaire bi yéexoon nag ma ko ciy ñaana mu yéexoon ma ñaan affaire yi yéex mu dem waa ji nga ko joxoon affaire ndeysaan waa ji daanaka daal gars yi léeg-léegi loolu nañ koy sóor booy jàppale ni si tukki ngoy soo jàppale ko sa kéemtulaay kàttan léegi nag waa ji xam naa këyiti affaire yi moo jafe rek waa ji delloo waatu ko fere yi mu ci defoon yëpp daf ko ñàkkat mu ñëw mu expliqué ma ne ko ah loolu de souvent nag gars yi duñ la delloo affaire parce que du ñoom si seen poste jëm mais si fere yi xam naa lay jëm moo tax li ci ëpp duñ la ko delloo yow boo demoon lañ lay laaj kii mais dugalaatal te jarul ngay jaar ci ñoom mu dugalaat mu dem ne ma dugal naa bagage yeeg papier yeeg yooyu na ko waa baax na ndeysaan muy ñëw temps en temps ñëw jël si sangat ñu jox ko mu dem sangu ñëwaat toogaat temps en temps noonu man daal maa jég saay toog ay fan yu yàgg yëkk saay rek mu gis ni ma mu yónnee message kii WhatsApp ne ma man maa ngi France yaa ma defaloon ñaan yeeg noonu man la diw man fàtte naa ko ndeysaan maa fa après ba mu expliqué laa xam ne ah ndeysaan moom waaw te loolu daf may dal lu bari ndeysaan man ak gone gi ndeysaan du gone sax mag la danga wax ba noppi ma ne ko da nga tukki waaw boobu nag mu ngi woon si projet ma ne ko da nga tukki léegi te fa nga jëm di nga fa am jabaru tubaab mbaa naar waaye nit ku xonk coy dana la toog dana doon sa soxna man fàtte naa ko bu yàgg ni maa koo xool bu fekk moom dafa génnoon si seet rek xam nga man moom ni may seetee moom dama lay wax li ma gis rek waaw léegi nag ma toog lu yàgg ma jekk saay rek kenn woo yónnee ma message ne ma mën la diw naa maa fa doon ñëw nangam ak nangam waxoon nga ma danaa tukki danaa fi am jabaru tubaab ni nga ma ko waxee laa amee takk naa fi benn tubaab dama toog rek bés di kii sama WhatsApp rek sama TikTok rek gis sa benn vidéo rek ma ne yéexee sëñ bi waxuma ndeysaan moo ne moo woon di nga ñëw xaaral ma woo mu woo ma expliqué si laa koy door a fàttalee ko ndeysaan ñu jëflante bu rafet moom dina xam ko yàlla na yàlla barkeel kon daal loolu mooy li am solo léeg-léeg ngay ñaanal nit léeg-léeg ngay seetal nit wax ko daanaka li nga koy wax ñëwagul wala li nga koy wax ak projet yi mu yéen te moom mu xam naa ba ma ko koy wax xelam bi nekkul woon 100% dina tukki ak yoon bi ni mu gaawee dégg nga waaw kon yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg nga naan nit ki di nga nangam fekk yow doo bàyyi xel ba kii moom nit ki du bàyyi xel loolu moo tax ndeysaan góor gi ma jàngal seet daf naan ma kii seetlu moom xamul waaw kii seetlu xamul yow yaa xam kon wax ko li nga gis bul fa nekk nag naan koy lii ak lii moom mu lay wax non déedéet nangam su ko defee ngay mel ni si biir xelam ngay seet yow wax ko li nga gis bu weddee bu gëmee baax na bu weddee baax na waaye yow wax ko li nga gis da nga daw ba ci yàgg mu wool ne lii waxoon nga ma ko waaw kon yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax kon eau de javel bi disponible na képp ku woote incha allahu taala
di nga ko jot ngeen jëfandikoo seen